Mouhamadou Mountakha Mbacké daay santaane bisu xasida di vendredi bi ñu jëm le 27 juin 2025 ma bëgg mbokki jullit ak mbokki taalibe bi yëpp ku may dégg na ma yónnee juróom-benn fukki dërëm muy 300 francs ma dajale loolu jënd ko am ndox yóbbul ko njabootu xasida yi muy njabootu suñu am sa Jaalibatu Maraaxib loolu laa soxla mboolem koo xam ne sa waajur daa gaañu wala sa rak wala sa mag wala sa xarit yónnee ma 300 francs fas ci njégalu suñu borom njabootu Sëñ Tuubaa gii bu nu jàngee xasida ba mar njabootu serafal gi di sikkar ba mar ñii di jàng alxuraan ba mar yëkkati sa sam ndox dagg ko giñ naa ko ci Rasulullah loolu ëpp na njégal waaw kuy dégg sama kaddu gi na ma yónnee juróom-benn fukki dërëm ma jënd ko am ndox yóbbul njabootu Sëñ Tuubaa gi million bi ma leen laajoon nag mu war a jëm kër Cheikh Rafal di le 28 juin 2025 muy bisub jaayante ba million ba moom bant na mi ngi nii Ibrahima Mbaye dina yóbbu million ci kër Cheikh Rafal su ma demee dinaa ni sëriñ bi mbokki talibé yi ne ci biir réew mi bitim réew ñoo la ko jox ngay def numéro bi 77 612 98 23 wala nga def 76 581 72 91